mesurer suñu courage pour jàkkaarloog moom pour mettre ko en échec mbokk yi fépp fu ma dem bitim réew ay nit dañuy ñëw ci man naan ma docteur Cheikh Tidiane Dièye am nañu gàcce ci Sénégal lan moo xew ci seen réew Sénégal référence la woon ci Afrique lan ngeen def ba lii xew fa ma ne leen dañu am ay njiit yu bon dañu am ay njiit yu yées ay Yibu Ndafa ay Soxna Batoor ay njiit yu bon la ñu am waaye ma ne leen nous avons un grand peuple qui est le peuple sénégalais et on nous tue et ne nous déshonore pas ma ne leen le 25 février 2024 dinaa ñëwaat fii indi leen bañ bu metti bi nga xam ne moo nekkoon ci Sénégal muy Macky Sall pour wan leen ni sénégalais yi buddi nañ ko sànni ndax peuple sénégalais kenn du ko jam naa ni wane ngeen ko maa ngi leen di ñaan parce que réew mi dafa am lu fi yàgg a nekk te loolu du fi jóge là où croit le danger croit également ce qui sauve bépp réew boo gis mu am lu fa ñaaw lu bon lu fay sax lay saafara loolu mu ngi ci biir réew mi te mooy yéen mii askan wi